أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم والصلاة والسلام على رسول الله سيدنا ومولانا محمد وآله وصحبه ومن والاه السلام عليكم ورحمة الله وبركاته bokki noo ngi leen di nuyu di leen ziyaara di leen balu xaq te di leen bal xaq di leen ñaanal jàmm waaye itam di sàkku ci ngeen ñaanal nu ko ñu ñaanit borom bi tabaraka wa taala mu defal nu tawfiq bu nit defal ndimbal bokki nu dikkaat ak yéen ci xadiisu bis bi mu di xadiisul yawm niki ni ko baaxoo di ànd ak yéen bis bu jot seen mbokk Cheikh Mbaye Seck di ko ànd ak yéen an jaririn radiyallahu anhu qaal sa'altu rasulallahi sallallahu alayhi wa sallam an nadari alfaj'ati fa qaal isrif basarak rawaahu muslim. jarir yàlla na yàlla dolli ko ngërëm nee na laajoon na yonent bi sallallahu alayhi wa sallama an nadaril faj'ati walis xoolu mbetteel fa qaal yonent bi sallallahu alayhi wa sallama ne ko isrif wëlbatil daldil wëlbati basaraka sa gis daf ko laaj ci xool goo xam ne daf ko xool ci lu mu wërta xool lu araam diki jàmbur bu jigéen boo xam ne xool na ko waaye xoolu betteel la si gërëg bëtam yam ci nekkul lu mu tey ba mu laajee yonent bi loolu sallallahu alayhi wa sallam wala ba mu laajee yonent bi sallallahu alayhi wa sallam loolu yonent bi daf koo wax ne ko daldil wëlbati sab gis nga xam ne kon xool boobee moom diis la ca topp dara waaye nag bu fekkee danga ko tey daal di xoolaat jëmaat ca loolee nga xam ne ak mbetteel moo la ci yóbboon ba nga sa bët jëm ca nga war a wëlbati sab gis waaye di foo ko xanaa deltuwaat xoolaat boo yoom bàkkar da ci daal di am kon loolu dañ ciy dégg ne la nga xam ne dañ lay aaye nga xool ko waaye xool nga ko xool ci mbetteel la am na ngay sigir yem ci dara nekku ca am maa nag wëlbati ko waat di ca tegaat say bët loolee bàkkaar ci daal di am kon saa boo defee lu mel noonu daal di gaaw wëlbati sa gis yal na Yàlla defal tawfiq defal ndimbal in uridu ila al islaha mastata'tu ma tawfiqi illa billah wassalaamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh